mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk si ak santam ñu ngi rafetlu bu baax seen ànd ak Ferrol FM 94.0 Daara ak www.djoloffactu.com mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd yéen seen émission Pencum Djoloff gaaw bu jot juróom jàpp juróom-benni waxtu ñu ñëw ànd ak yéen dalal ci benn doomu Djoloff ngir waxtaan ak moom ci lépp loo xam ne jëm na ci jaar-jaaram ci bokk ak Djoloff waaye tamit lu jëm ci li nga xam ne mooy tolluwaayu réew mi tey nag mbokk yi ñu ngi wéy ni am ci mbégte bu baax dalal ci Massamba Thiane nag moom taskatu xabaar la. nekk njiital division bu rajo ak télévision scolaire waaye tamit nag nekk chroniqueur ci fi nga xam ne fi mooy émission Kenkiliba bi am ci RTS waaye moom itam ci boppam conseil technique la bu ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci njàng mu digg doomu mi waaye tamit nag consultant international la kon professeur parce que xam naa tey moom professeur laa lay wooye ndax jaar naa ci say yoxo yàgg na lool nag yaakaar naa ay 5e la woon 6e la woon ñu ngi lay nuyu vraiment am mbégte bu baax dalal la ci seen émission Pencum Djoloff pour la première fois. mais merci beaucoup Dame yaakaar naa ne aussi man am naa mbégte ci ay fànn yu bëri d'abord parce que maa ngi yëkkati ay kàddu yoo xam ni xëy na dama koy waxtaanee te ñëpp ci ñi may déglu samay mbokk lañ fa ma bokk la muy Djoloff beneen bi ci topp tamit mooy yow mi nga xam ni tamit comme ni nga ko waxee sànq teete naa la ci collège bu Daara bokk nañ fa nekk yow ak sa yeneen xarit yoo xam ni samay loxo ngeen jaar. donc ma doon leen jàngal kon tey bu fekkente ni yàlla def na ma lay suivre boobu ba léegi ba yàlla dogal tey nag sa xel dem ci ñëw waxtaan ak man donc je pense que loolu aussi mbégte la. alors melax nga fekk baax donte na xam naa ne kër gi léegi ma nga Daara kër famille gi nag moom melax naka la war a mel. bon melax moom gars yi dañuy tooñ quoi naan dañoo dëgër fit mais melax daal li ma ci jàpp mooy en tout cas ñun ni nga xam ne ni moom lañ fekkee njaboot gi nga xam ne ñooñu meññi nekkee woon daal. xanaa dañ ciy sant yàlla di ko rafetlu parce que ku ne xam ne ni melax moom benn famille la bon moo xam ñi sant Thiane ñi sant Taal ñi sant Seck ñi sant Dieye ñi sant Silla amu ci benn kër booy dugg te doo fa fekk beneen sant bi donc ñun ci loolu lañ yaru. te pourtant ñu bëri Thiane lañ fa sant xaw ma nag. waaw Thiane ji moom bëri na parce que bu fekkee ni boo jëlee ñi sant Thiane ginnaaw bi nga xamee ni peut-être suñu waajuru suñu maam sañcoon na Ngeet. defe naa ne beneen dëkk bi nga xam ne bii tey gën nañ faa yaatu melax la donte sanc ñu melax parce que melax ñi sant Taal ñoo ko sanc mais ñi sant Taal ñi dañoo dem ba mujj gi ñu jox cër bi ñi nga xam ne ñooy wàccaaneen ñu nekk chef de village yi donc famille bi yaatu na trop donc Djoloff presque foofu mooy famille bu yaatu bi mu doon génn kër goo xam ne gi kër gu mag la loon goo xam ne gi donc mag ñi dañoo uufante ànd ñun xale yi tamit ñu ñëw ànd donc melax fa la fekk baax effectivement comme ni nga ko waxee def naa ñun dañoo juddu am ñeenti at ñu dugal ñu école arabe ñuy jàng école arabe bi ñu jàngee école arabe ba 79 ci la njëkk créé école français ci melax donc ñun ñooy première promotion école élémentaire publique bu melax donc sant yàlla la daal. alors mais defoo CP defoo CI tamit lan moo ko waraloon daara ji nga yàggoon ba xëy ñu tëbal wala. non am na ñu deful CI ak CP mais man def naa CI ak CP ñoom Maguette Thiane ñoom Mor Diop ñoom Mor Boussa Thiane ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitu woon ci arabe parce que ñun dañoo jàngoon ba am ñoom presque certificat ci arabe quoi mais ñun bi ñu ñëwee ñun presque ñetti at lañ jàng ñun liñ jàng ci daara ji dafa xawoon mel ni presque moo doon suñu cycle préscolaire mais ñun on a fait effectivement le CI en 1979 ba CM2. alors ngeen def ko ba entrée en 6e xam naa nga bokkoon ci ñi gën a ràññeeku ndax ci région bi yëpp nga jiitu woon ci loolu de xanaa mbégte la woon gu mag a mag. bon mën naa wax ni mbégte la woon ak sant yàlla c'est vrai que man sama cycle élémentaire quand même yaakaar naa ne bu mooyee CI bi nga xam ne xëy na dañ ma doon dog di jëlee ci njàngum arabe ak njàngum alxuraan parce que ñun suñ njàngum arabe ak alxuraan dañ ci sore woon. ñun demoon nañ ba su melax musaan am màggal wala gàmm wala ndaje yu mel noonu ñun lañ doon woo ñuy jàng alxuraan donc xam nga xale boo ko tàggatee ci loolu ba mu bëgg ko ñu xëy nag en 1979 ñu créé école français bi ñu yóbbu ñu ci français bi defe naa ne année boobu kese laa xëy na mës a peut-être xaw a sooxee parce que booba xëy na sevrage bi dafa brutal j'étais entre peut-être ay 6e 7e parfois ay 8e 9e mais li ci des yëpp je pense que je suis jamais sorti des 5 premiers quand même. kon ba nga jëlee première bettu la. waaw bi ñu ñëwee examen daara def entrée en 6e ak certificat effectivement bi résultat yi génnee comme ñun ay nitu àll lañ dañu jékki-jékki rek Wade Diagne ndeysaan ndéem si yàlla na ko yàlla yërëm jóge Linguère ñëw melax
xamal nañu ñun dañoo bokk ci ñu tànn man la woon ak Maguette Thiane sama doomu baay alors xamuñu woon sax au départ mais dañu ñëw jël si ñu après yóbbu ñu Linguère bi ñu jógee Linguère ñu yóbbu ñu Thiès bi ñu jógee Thiès ñu yóbbu ñu école polytechnique dëkkal ñu foofu bon man xaw ma woon luy colonie de vacances mais après bi ma demee ba commencé di fréquenter ay colonies après laa xam ne effectivement ci loolu la woon te année boobu tamit neexoon na quoi parce que boo nekkee ci àll bi dëkk fa yaroo fa mosoo génn xëy na ñun daara rek lañ daan ñëw ak suñ tànk ñëw di seetaan télé ñëw gàmmu Ngeet gàmmu Mérina jàdd seetaan télé xam nga léeg-léeg bu télé bi xawee brouillé sax ñu ne wu ma ngay taw wala yooyu tu vois quoi léeg-léeg fas yi génn ñu daw tu vois parce que ñun ay gone àll la ñu woon daal loolu lañ doon dund. donc bi ñu yóbbu xaw na léegi tamit xaw na te tuuti. waaw c'est vrai quoi ñun moom sunu ngone ku ne xam na ni c'est dafa lëjoon vraiment te li ko defoon mooy dafa am benn particularité bu amoon ñun ci sunu génération maa ngi fàttaliku ci koñ bu nekk ci biir melax dafa amoon ñaar wala ñett yoo xam ni yii dañoo maase woon àndoon rek def benn bloc donc dañu demoon ba dañu jaaxaloon waa dëkk bi parce que de toute façon groupe la woon groupe boo xam ne bi bu tey mën nañoo yendu fële bu subaa ñu yendu fii bu gannaaw subaa ñu yendu fële ñoo bokkoon di rëbbi ñoo bokkoon di yar sunu ay xaj ñoo bokkoon di yar ay pigeon ñoo bokkoon di sàcc nen ñoo bokkoon même di sàcc ginaar guddi gi di lakk et cetera donc kéemaane woon na daal mais loolu jaar-jaaru xale la daal. mais xam naa war ngeen a jéggalu ñi ngeen ko doon def de xam naa léegi ñoom ñëpp mbaadoo dem ba si yàggalee rek ñu la koy bàkkee naan Massamba Thiane ku léegi ngi nii. waaw xam naa ne am na ay grand yoo xam ni ba léegi suñu ma gisee loolu la ñuy xalaat mais ñu ngi jéggalu di balu àq ñi nga xam ne ñuy wax dëgg yàlla am ngone rek moo taxoon loolu nga xam ne ay teq-teq la woon yoo xam ni xëy na ñoom dajoon nañ ko ci seen liggéey wala yu mel noonu parce que maa ngi fàttaliku génn góor gu ñu doon wax ma bay wilaan mu daan jaay melax mais ba di neexul woon donc ñun daanaka guddi gi lu jëmoon ci biscuit ak bonbon yeeg petit beurre yeeg yooyu moom maanaam boo ñëwee di jënd moom daanaka balaa lijjanti ko yow fekk nga làqar ci lu am solo daal di def sa poos wala daal di ëmb ci sa mbubu quoi léeg-léeg tamit ndeysaan yàlla defoon koñ bi ñi nga xam ne amoon nañ fa ay ginaar bu ginaar yi daan nen bu guddee dégg nga moo dañ daan seet nuñ def rek ñii jaar fii ñii dem indi nen ñii dem indi ginaar ñu daal defar bon yooyu yëpp amoon na fa wax dëgg yàlla daawuñ leen ci jàpp yóbbu ci yoon loolu lépp xamuñ ko woon dañu xam ne seeni doom ñoom ñooy def li ni mel. oui parce que en fait ça c'est loolu dafay tax xel yëpp dellu ci niñ doon yaree quoi ak famille bi famille xam nga famille ci dëkku àll yi boo gisee mu dëgër liens yi moo ëppoon doole quoi parce que dañ ko daan sax reetaanante ci seen biir ñoom mag ñi xam nga loolu dafa am solo bu ñu yeewoo ñu ne diw ak diw ñoo sàcc sa doom la moo la jëlal kenn jëlalu la bon dinañ ñu xëpp léeg-léeg nga am correction yu ñu la def nii rek làpp la tuuti mais da ngay xam ni c'était pas méchant te sàcc boobu daawloon ko def ngir lu bon wala mais da ngeen ci toll woon rek xëy na mbirum po ngeen ko defee woon. non waaw fa rek toog ba mu yàgg amuñu lu ñu def rek ñu ne gars yi itam ñu defi nangam bon c'est comme si bu tabaski daan jot nga xam ne maire yi dañuy jël seen seel yi wekk ko bon bu ngoonee ñi jaar fii ñi jaar fële ku ne gàddu ay affaire rocc ñëw ñu daje fenn daal di teg suñ fourneau daal di lekk bon on le faisait pas parce que dañ ko doon def pour yàq wala yooyu mais dañ ko doon def pour ñun alimenter suñ ay jotaay waxtaan yu gën a neex genre kii la woon aussi quoi genre prouesse la woon parce que aussi bon mën naa ni sax loolu dafa bokk ci éducation parce que léeg-léeg xarala gi nga war a xarala ak yeewu gi nga war a yeewu laaj na ci booy xale nga teel a commencé mën a lali plan teel a commencé mën a ni ñuy wax quoi toj ay bopp janax yu ndaw xam nga. alors oui Massamba Thiane également Mourid Sadikh ci diggante mook Serigne Mamor Mbacké lu ti lu sori la. bon Mourid Sadikh parce que ñun dañoo judd suñu bàyyi di Mourid Sadikh ku ne xam ne ni melax aussi dafa am cër bu am solo bu ñu am ci waa kër Sëñ Fallou parce que Baye Jaaja Thiane bi ñuy màggal moom la Sëñ Fallou jox bés bi nga xam ne ci la jóge woon màkk mu koy màggal bon ñun bi ñu ay tout tànk suñu ay ñoom papa ñoom ñoo doon cotiser di ko màggal ak ñi sant Thiane ñi parce que melax avantage bi ñu fa amoon mooy def naa ne ñu bëri wax nañ ko c'est-à-dire que kër goo dugg am nam Sëñ Fallou li ko waral mooy Jaaja Thiane mi nga xam ne moo doon magum kër ga képp koo xam ne kii am nga doom sa xel day dem ci tudde ko te boo ne ko yow laa koy tudde mu ne la joxal ma ko Sëñ Fallou donc tu vois un peu tijaan yeeg murid yi ci côté boobu ñun amu ci woon problème bi ci des mooy donc ñun ci loolu lañ ñu yare man bi ma fa jógee après dinañ ci ñëwaat bi ma demee Ndar bokk naa ci ñi njëkk taxawal kuréelu xasaayit koo xam ne gi suñu daayira bi maa ngi fàttaliku bi ñu koy sos jël kaar dem ba Touba Sëñ Saliou Mbacké moo ñu dalal
jox ñu turu daayira bi donc ñu continuer dem Ndar di animer kuréel gi di ko yëngat di ko toppatoo bi ma fa jógee tamit bi ma demee Vélingara dama doon militer bu baax ci li nga xam ne mooy kuréel yi donc ba tey fi ma nekk nii damay jàng sama xasaayid du ma tardé màggal yàlla aussi wala réel ma ak waa kër sëñ Fallou ndax sama soxna magam bu góor mooy sëñ Mamour Mbacke bu sëñ Fallou donc dama gën a des ci kër gi ba pare suñu jawrin aussi di Modou Thiane fi may waxee yow nii mooy représentant waa Kër Sëñ Fallou yëpp ci région de Dakar donc ñun ba léegi loolu dafay doon loo xam ne lii lu sax ci ñun la te lu ñu gëm la aussi et di ko dund aussi. alors justement nekk na loo xam ne lu am solo la ci wàllu njàng mi ni nga ko waxee mais élémentaire nga nekkoon quand même doon jàngale mais nag mu jógee élémentaire ba ñëw fi nga xam ne mooy di commencé di jàngale CM ba ci lycée. waaw man sama carrière jàngale moom yaakaar naa ne bi ma paree Linguère ba am fa sama BFM dañ ma yóbbu directement école normale régionale parce que man defuma seconde defuma première defuma terminale troisième laa jógee def sous réserve école normale yàlla def ma at mi BFM en même temps at mi école normale ñu tàggat ma ñeenti at yoo xam ni pour jàngale la bi ma fa jógee nag après ci lañ ma affecté région de Kolda ma njëkkee benn poste ci dëkk bu ñuy wax Kumba Juma ku xam meeru Vélingara tey wuri bay la foofu la dëkk bi ma fa defee 1 an 2 ans ci lañ ma yóbbu Saara Yoréyal dëkk boobu nag moom moo ma marqué dëgg moom parce que fi may wax ak yow nii sax am naa fa turandoo yàlla ak ma fay defal sutura ba léegi maa ngi garde ak ñoom contact yu bëri. lu ko waral loolu moo fa nekkoon particularité. bon Saara Yoréyal li fa nekkoon particularité peut-être profité ci rek xamal ni comme ni ma ko doon defee man li ma jàppoon mooy jàngalekat dëkk bu mu nekk dëkk bu mu nekk aussi mission am dafa bokk ci gindi askan wa. dëkk bu mu nekk mission dafa bokk ci participer ci développement beeg yooyu donc man bi ma ñëwee Saara Yoréyal comme directeur d'école defe naa li ma njëkk a def mooy déjà dajale parents d'élèves yi waxtaan ak ñoom ñu ne ma xamal ma ne ma ñun suñu ay doom sawaruñ ci seenam njàng ma ne leen lu tax ñu ne ma way parce que fii jàngalekat yi parce que ñun duñ leen gis duñ fi dëkk xamuñu leen effectivement mooy jàngalekat yi nga xam ni dañuy ñëw ci benn dëkk ak seen moto bu ñu wàccee dem ñibbi bu la liggéey ñu ñëwaat bon ma xalaat ni ak tàggat bi ñu ma tàggatoon te ma xamoon aussi mission wu jàngale lan la ma ne bon man je pense que solution bi ma gis mooy wutal leen ma fu ma dëkk ñu xool benn kër ci côté bi ñu dëkkal ma fa ak sama ñaari adjoint yi ñu dëkk fa bi ñu fa dëkkee may naxanteeg ñoom ndànk-ndànk mais xam naa ni du woon ñoo xam ni ñu xéroon nañ ci njàng mi yàlla dogal am ñaari mbir yu am yoo xam ni xëy na moo tax nag nit ñi gënoon maa jàpp bi ci des mooy dama doon def saa yu julli jotee ma dem bokk ak ñoom julli tisbaar julli takkusaan julli timis julli gée waxtaan ak ñoom dem yàlla dogal koor ñëw bi koor gi ñëwee imam bi daan jiite benn bés daal ñëwul puis ma ñëw ma gis nit ñi ku ne toog di kii ma ne leen waa ji li xaamal ma waa ji li xam ma daal di def sama fatiha daal di tibb samay saar yu am solo daal di jàng bi ñu jàngee ba pare ma gis ñoom ñëpp daal ñu toog affaire bi xaw leen yéem bi mu leen yéemee ma dem ñibbi ba ca ëllëg sa ñu def benn délégation ñëw ni ñun daal dañ la doon gërëm si di la sant parce que ñun xamuñu woon ne jàngalekat bu français dina jàng sax diineem bay ñëw di ñu jiite julli kontaan nañ trop ma ne leen bon man dañ maa yar ci daara comme damaa yaru ci daara nag su julli jotee lu mel nii su taxawee li ma war en tant que jullit mooy bu fekkee ne kenn mënu ko jiitu ma jël sama responsabilité jiite julli gi loolu amul problème bi ci des ma ne leen nag mën naa leen cee yokkal leneen seen xale yi comme l'islam nii la mel ci yéen dama bëgg mercredi bu jot wala samedi soir comme man maa ngi fi déw ma fenn nañ ñëw ma jàngal leen arabe ak alxuraan xale yi di ñëw ma leen di jàngal ñu commencé di faire iji alifun baawun taawun bi commencé di associer ba mën a lire ñenn ñi aussi vraiment commencé jàng alxuraan alors dëkk bi fépp ñu koy waxtaanee ma boole ci aussi lu ñu xewle ma teew bu dee lu naqar ma ñëw bokk ak ñoom bu dee lu métti ma bokk ak ñoom ba mu yàgg ma toog ba mu yàgg ma gis ni école bi aussi amoon nay jafe-jafe donc initiative yu bëri ma créé fa benn grenier scolaire boo xam ne bii am sàq lay doon bu école tijjee comme ñoom amuñu xaalis man damay dem uti ay moyens jox leen seen ay cahier bu ñu bayee seen mboq ak seen dugub ñu ñëw fay ma ko mboq ak dugub ñu stocké ko donc muy grenier scolaire ma def poulailler scolaire femmes yëpp ma dajale leen parce que boo déggee ñuy wax tey association des mères d'élèves je pense que li ci ëpp foofu la départ maire yi ñëw ñu dajale leen ñu def ñoom tamit benn say daal di mbooloo may leen léegi nañu def benn poulailler def jardin ñu def jardin ci école bi ñoom ñuy ànd ak xale yi di ko def ñu def poulailler bi ba tey ñoom ñuy ñëw di toppatoo ginaar yi alors ñu jékki-jékki école bi ni mu ne woon fàng ma ne paa yi lii dama bëgg ñu wërale ko wërngal këpp daal maanaam clôturer ko
ku nekk ma ne la man de defe naa su ngeen su ci parent bu nekk bu mu indilee téeméeri jën ay jën maanaam ay xeet donc ñu dem ñoom ñëpp ñu indi ko ñu samp ku ne samp su téeméeram ñu am cours école bi yëpp ñu clôturer ko alors ñu ma jékki-jékki indi leen fa benn femme boo xam ne bii mi ngi woon ci volontaire américain yi muy doxal di doxal ba mu yàgg mu fexe ba moom indi benn projet kër gu ne mu def fa benn douche bon poulailler bi ma defaroon mujj gi beneen projet ñëw yokk ko muy embouche bovine alors ñu dugg nag ci li ñuy wax semaine de l'école de base bi ñu doog di créer semaine de l'école de base aussi ma woo leen impliqué leen ci ba mujj gi ñoom ñu jël ko yoroo ko seen bopp donc y avait tellement de choses qui font que dama bokkoon ci ñoom bon ñu gisoon ni man développement dëkk bi ñor na ma ñu téye ma nag wax dëgg yàlla di ma bayal sax tool léeg-léeg bu nawet jotee donc ay at après maintenant xale yi ma yore woon am ci ñu màgg tey ñii ngi jàngale ñii ngi nekk ay animateur rajo ñii nekk ay journaliste am ci koo xam ni kii nag ndeysaan daf ma tudde doom donc saa yu ma fay dem dama fay jaar damay raconter benn anecdote daaw dama dem mission Kolda ma jaar fa yendu fa bi ñu toogee ba añ côté añ rek mu jékki-jékki ñu julli ba pare rek kër gi fees dell ndaka ñoom wax nañ ne Massamba day ñëw quoi ñoom ñëpp ñu ñëw toog et yàlla dogal ñoom ñëpp ñu ne ma Massamba ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant li nga def fii li nga def fii li nga def fii léegi nag dañoo bëgg courant dañoo bëgg lii yóbbu ma ci jumaa ji ma xool fi ñu waxee dañoo bëgg courant ma am ku ma woo waxtaan ak moom quoi koo xam ne kii moom xam na daal mu ne ma nañ bind yàlla def ñu bind procédure ba dem ba finalement ñu dem yóbbu leen ay poto sampal leen donc ñoom gëmewuñ ko. maanaam da ngaa dem ba dugg seen biir dem ba daanaka sax dañu jàpp ne ku juddoo ca dëkk ba nga Massamba Thiane mais taskatu xabaar nga également xam naa mbirum tasum xabaar yi teel na laa feeñu même sa biiru bi ngay jàngale sax. bon tasu xibaar bi xam naa ni daal li mu wër te wër mooy bi may def CM2 maa ngi koy gërëm di ko sant muy monsieur Daouda Fall bi nekk tey mairie bu Daara moo ma yore CM1 ak CM2 mais daf ma daan wax ne ma Massamba yow sa ëllëg normalement ci lu mel nii lay jëm wax mais moom presque sax avocat la gisoon moom loolu la daan wax quoi man daal Massamba je vois en toi un magistrat un avocat parce que booba xëy na ni ma doon làkkee tubaab ak yooyu xawoon na ci am yaakaar daal bon yàlla di dogal nag bi ma amee BFM dem Saint-Louis bon ci école normale aussi saa yu ñu daan dem ci géej gi di foog yooyu man maa doon jouer presque le reporter maa yore micro bi di interroger gars yeeg yooyu yëpp bon xëy na début bi la woon bi ñu paree ba ñu yóbbu ma nag Kolda pour ma jàngale ji fa la ma affaire bi feeñoo ni ma feeñoo mooy dafa am sama beneen doomu bay Fallou Thiane mooy doomu bay jaajo bi nekk Italie alors Fallou da doon liggéey ci benn journal comme infographiste mooy à l'époque Info 7 nag ci télé bi sax lañ ko daan wane ngoon gi Pape Samba Kane moo koy doon Fallou woo ma ne ma mais ñun dañu bëggoon koo xam ne kii léeg-léeg mu bindal ñu ay xibaar région de Kolda Vélingara fi nga nekk mu ne ko Fallou man yooyu mënuma ko man yow xam nga samay affaire loolu bu ma ko ci dugalee du dem mu wax ma ko 1 an defuma ko mais mu topp ma di ma soññ ba benn bés ma jógee sama école doon ñëw week-end bi ma ñëw week-end ak sama moto ma jékki-jékki gis nit ñu bëri di yuuxu ñëw ci benn teen ma ñëw man tamit ci teen bi xool nit ñi ni ñuy yuuxoo di ñuy jooyee kin dugal mu war a génne ñu génne benn liir boo xam bi dañ ko jur sànni ko foofu génne ko mu wàññeeku ndeysaan et tout quoi bi ma demee nag affaire bi dellu soit sama xel ci laa jël big ak feuille ma ne bon attends je pense que dinaa bind quoi ci laa bind yónnee ko gars yi bon boo leen ko yónnee ay takkusaan heure reer jot ñu taal télé bi rek ma gis ñu génn journal bi rek def Vélingara xawma une femme tak def Massamba Thiane affaire bi am doole quoi gars yi woo ma ne mais Massamba texte bi ñu defal ñun mosuñu am mais texte bi dafa neex et puis voilà petit à petit may bind di yónnee ba mu yàgg ma commencé def rajo yëpp quoi donc foofu nag laa commencé vraiment nekk correspondant de presse ci gox bu xawoon a doy war nag parce que Vélingara Kolda ku ne xam na ni politique na mu fa meloon am na mbir yu ñu fa dund yoo xam ne yi defe naa ne ku dëgërul woon trop doo ko fekkee daal. daa bëgg a dugal ci yenn yi. non parce que foofu jamono yooyu dafa tombé ak jamono yoo xam ni da ngay gis ni nit jàkkaarloog nit ouvertement ne ko dinaa la rey ko ci politique man dund naa loolu. dund naa tamit bind ci kilifa goo xam ne gii tëkku na ma ñu ñëw ba ci benn ndaje bu yaatu mu am lu mu def loo xam ne lii jël ab jaaroom tourné ko. bi mu ko tourné ba war koo dóor ci sama kaw pour joxoñ ma ko sama benn naataangoom boo xam ne foofu la dëkk ngàdd ma daanu bi ma daanoo bi waa ji defee nii jaaru bi fekk man daanu naa mais ci lañ ma xamal ne ma saa yu ko mosaan def nit du ci teg ay kii mu génn àdduna
kilifa gu am doole la woon foofu goo xam ne kii ñëpp ko ragaloon donc man dama doon bind parce que booba gëmoon naa ne li ma doon bind man dama ko gëmoon te dama amoon ay information xëy na ñoom booba dañoo xamutoon rek lan mooy liggéeyu taskatu xabaar mais xëy na bindoo woon ngir jébaane wala ngir gàkkal deru kenn foofu. waaw xam nga mën nañ ko woon bañ a xam parce que bu dee mu wax la rek ne la daanaka ñun taskatu xibaar ci diwaan yi ñun région de Kolda xëy na amoon na tuuti Kolda mais ñun parce que boobu ñoom El Hadj Gissé ñi ngi woon Kolda mais man ak Moussa Diop ak Cheikh Dieng parce que ñoo ko démarré Vélingara donc lu bees la woon ça c'est un deuxièmement mooy dañu doon ay kilifa yoo xam ni ñëpp a leen ragal donc que kenn benn waay jóge fële rek comme ni ñuy waxee ku jóge Sénégal au nord ñëw rek gis benn affaire bu xaw a gàkk ci paa bi rek nga dóor ci moom mais nit ñi ne mais kii dafa dof paa bi kenn du ko tudd kenn du ko laal borom alal la borom doole la borom kii la ba pare nga koy song ñëpp loolu lañ mën a wax may leen mais man li ma bind dama am preuve parce que man loolu laay def aussi sama liggéey su ma demee ba mënumaa bind loo xam ne lii mooy li am jaru ko donc loolu moo taxoon mais gisoon na ni moom xëy na ku ko yab laa wala kuy wàññi dooleem laa parce que aussi bay def say investigation parce que xam nga ni léeg-léeg ci àll yi boo demee léeg-léeg pour ñu ubbeeku sax jox la yenn xabaar yi day jafe lool xëy na ñu ragal lan moo ciy tukkee ëllëg mais naka nga doon dem xëy na bay dugg ci ñi ñu lay jox xabaar boo xam ne bi dala leer na ne boo ko tege ci table ji amul leen lu ci nit mën a dindi ni tarfatal ay ni waaw man nag amoon naa benn chance parce que dama amoon ay xarit yu bëri yoo xam ni fa laa leen fekkoon ñenn ñi ñoom fa jiitu woon ñenn ñi dañuy bokk ci ay responsable politique mais ay jàngalekat lañ léegi yàlla da doon def dañ doon daje fi ñu doon daje sax xëy na mën naa ko tudd parce que liggéey bee taxoon dafa amoon foo xam ne fii daanaka fa la ñu daje ñoom guddi di naan seen i bière donc seen xeetu naan yooyu man damay ànd ak ñoom ci groupe bi parce que am na lu may wut. mais laaloo ci woon quoi. non awma ci woon soxla parce que awma ci soxla bu ñëwee bu ku nekk jëlee li ngay jël man dinaa jël sama benn Fanta wala mu jël sama benn Coca Cola toog nag waxtaan wi démarré mais dina ma jaral di toog parce que xam nga ñooñu di jëfandikoo loolu pour ñu mën a commencer wax li ñu bëgg lépp il faut que nga ànd ak ñoom di ànd ak ñoom ba guddi gi sori donc dama daan toog war a xëy sax liggéey yi toog di waxtaan ak ñoom ñuy dóor di waxtaan bay 2 heures 3 heures ba mu wër na la ñoom ñëpp seen yaram tàng na nag ci ngay dugal say affaire ci lañ lay jox ay affaires yoo xam ni ñoom ci bopp ils s'en rendent pas compte parce que boobu yëf yi toll na foo xam ne fii loolu sama chance la woon beneen bi moo doon aussi xam nga politique en réalité boo ciy bind li ñuy wax l'information est toujours manipulée dina am toujours koo xam ne kii yow mu attaqué la ne daam mii daal su ma ko booleeg bindkat bi parce que kooku xam na li daam def su ñëwee ci man ne ma daam mii daal li mu def lii ak lii la bon doo ko gëm à 100% mais da ngay xam ne information la jox loo ci dolli rek parce que boo creuser boo gasee tuuti rek di nga am loo gis donc yooyu moo lay may. xam nga loolu li tax mu am solo mooy léeg-léeg ñu gis ni yenn taskatu xabaar yi dafa am béréb yoo xam ne waruñu koo fréquenter waruñoo ànd ak politiciens yi waruñoo ànd ak kii te boo bëggee xam si ñoom dara tamit également xaw ma nan nga mën a nag mën a ànd ak ñoom di xam si ñoom dara te doo duggante ak ñoom ba nit ñi bëgg a gàkkal sa der xam nga loolu tamit dafa xaw a jafe kay. waaw d'accord xam nga journaliste moom bu fekkente ni yow sa liggéey mooy tas xibaar politicien bi aussi moom politicien la. bon ki nekk secteur économique mais ku ci nekk ci ñoom lenn mooy objectif am mooy mbiram di dox mbiram di gën a feeñ mbiram di gën a leer yow nag yow li la intéressé mooy yow tamit ngay joxe xibaar boo xam ne bi xëy na li ñuy wax une information sexy boo xam ne bi soo ko bindee taar bi dina tax nit ñi sawar ci ak daw jëli ko quoi donc yow li nga mën rek mooy politiciens yi moom mën ngaa am foo yem ak ñoom mais du tere sax doo leen ñuuxu mën nga leen bañ a soxlaal dara aussi parce que ñun bu ñu nekk foofu lu nekk dund nañ ko foofu franchement man maa ngi fàttaliku yeewu nañ war a def benn meeting benn waay ñëw woo ñu man ak beneen waay génne mbuus goo xam ne gi li ci nekkoon ëpp na 1 million mu ne ñu li ma bëgg mooy ci waarlu sànge mbaalo yàlla na ko yàlla yërëm lii la doon def lii la war a def mais dañoo bëgg ngeen juutal ko ne lii muy def du nii lii ak lii la war a def mais ñu ne ko sëñ bi ñu ne sa xaalis bii yaa ko moom ñun kay ñoo la war a fay comme yow da nga ñëw di ñu jox xibaar te ñun xibaar rek la ñu wut bàyyil ñun ñu dajale xaalis jox la bu dee li nga wax dëgg la après ñu jël information bi dem creuser waa ji li mu doon wax lépp dëppoog yoon lépp dëppoog dëgg donc loolu ay piste la yoo xam ni da nga ciy génn maintenant boo toogee ak foo xam ne fii da ngaa war a nooy def nag ba mën a génne information yi nga soxla loolu moom yow yaay créer ay réseau créer ay sources yoo xam ni c'est des sources fiables parce que toujours ci politiciens yi am na ci ñoo xam ne ñii quelle que soit la sensibilité de l'information lu mu jafe-jafe soo ñeekoo ci ñoom toog ak ñoom waxtaan dañ la wax dëgg. alors kon yow journaliste investigateur nga woon en quelque sorte. mais en fait boo nekkee foofu correspondant tu es obligé ngay def investigation. parce que yombul de parce que même Sénégal nii sax nga gis koo xam ne ki journaliste investigation lay yëngu dafa xaw a jafe. waaw mais ba léegi dafa jafe mais xam nga biir Dakar
nekk fi journaliste investigation sax dafa gën a jafe parce que bon dafa bëri ay paramètres. li muy laaj li moo jafe. li muy laaj fii dina jafe mais ba tey su dee da nga nekk correspondant ci àll bi ci lay gën a yomb quoi parce que boo dee correspondant ci àll bi da ngay am information bu nekk parce que su dee information médicale la soo demee ci hôpital bi nga gëstu boo gëstoo ba pare dem ci famille gëstu dem fii gëstu bu dee information politique la da ngay def li ñuy wax triangulation bon soo demee ci kii dina la wax kii wax la mais am na foo xam ne fii boo fa tollee rek yow sa bopp di nga mën a xam exactement ban ngay jël maintenant dafa laaj aussi nga xereñ mais dafa laaj également aussi nga perspicace ba ku la bëgg a dugal ci kàmb gi même boo ne ko damay d'accord ak moom dugg ci kàmb gi ba mu yaakaar ni dugg nga bu demee boon la ginnaaw nga rocceeku doo dugg ci kàmb gi loolu en fait imagé loolu la lay jox quoi mais yombul quand même ku ne xam na ni fi ñu toll nii yombatul parce que dafa laaj indépendance aussi des médias xam nga média bu indépendant wu trop fi mu nekk nii am nañ ay macha allah journalistes yu xarañ yoo xam ni boo leen tegoon tey ci terrain bi ñu defal investigation bu ñu bindee nga ne gonga mais journaliste bi moom reporter la dañ koy liggéeyloo dañ ko am embauché mën na dem def yenn recoupement investigation yu tàng mais bu ñëwee bu yegsee ci kilifa gi nga xam ne gii bu génnee loolu suba xëy na du am lu mu tiré wala bu weer wi dee du am lu mu fay ay gaayam kooku day am nu mu ko nëppale donc loolu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ni je pense que c'est un sujet complètement très compliqué. ndax du loolu moo waral léeg-léeg Massamba Thiane xëy na ñu gis na ay taskatu xabaar dañu jógee bitim réew ñëw def seen yenn investigation ba dem xëy na publier benn rapport boo xam ne coow daan kur gis nga li nga xam ne mooy pétrole ak gaz bi journaliste bi ko def ak li mu ci wax lépp mais gis nga tamit li nga xam ne mooy mbirum taalib yi rapport boo xam ne génn wax taalib yi faatu mais yooyu yëpp duñu gis en général journaliste sénégalais di ñoom itam di def investigation yooyu ba génne ko mu daal di nekk mbir moo xam ne xëy na mën nañ koo gëstu. bon man jàngat bi ma ciy def mooy boo jëlee par exemple affaire BBC ak Petro-Tim bi bon man jàpp naa ni avant soxna soosu di ñëw di def lim liggéeyam bi mu liggéey am na ñu ci waxoon am na ñu ci bindoon mais xëy na puissance su média bi am na ci solo parce que BBC bu génnee rek du Sénégal rek lay yëngal mais dafay yëngal adduna bi parce que chaîne bi moo am doole beneen bi ci des mooy comme ni nga ko waxee aussi boo xoolee bu njëkkoon am na ay journalistes yoo xam ni bon am na ñu nekk bitim réew ñoom Baba Aïdara ak yeneen gars yoo xam ni jotoon nañ ci yëkk ci ay kaddu am ay wax yu ñu ci wax xëy na avancé wuñu woon. peut-être ñàkkal fayda en quelque sorte. voilà donc loolu ku ne jàpp na ni am nañu jimoon quoi mais mooy li ma la wax boo jimee. yaar nga am benn gàllankoor boo xam ne bii yow sa patron de presse moo la koy téye doo mën a jàll beneen bi ci des mooy média bi xëy na fii lañ ko waxee biir Sénégal gars yi bu ñu yeewoo dañuy def à la une rek nit ñi coowaloo ko revue de presse ñu xaw ko nëppal jàll mais ndaw si nag quand même man wax dëgg yàlla am gis naa ni mu ko liggéeyee ak ni mu doxalee xëy na jël na temps bien que am na ay faiblesse quoi am na ay faiblesse parce que ñun on fait de la télévision. boobu ci liggéey li mu fësal li mu liggéey am nay faiblesse yoo xam ni boo xoolee ba mu jeex tàkk da nga naan gisoo kenn ku ci wax nit ñi dañ naan joxul kàddu gi Aliou Sall wala joxul kii mu tontu mais man dama jàpp ne du foofu rek parce que même bu dul Aliou Sall aussi waroon na mën a ñëw am ay informations yu mu laaj au niveau de l'État du Sénégal parce que l'État est représenté quoi sur le secteur pétrolier donc war nga mën a ñëw au moins recouper ci yenn affaire recouper am na foo xam ne fii dafa dem directement exploiter ay communiqué bon mën nañ ko toléreel mais quand même pour être plus exigeant waroon na mën a am ay doomi aadama yu wax parce que le communiqué c'était sorti parce que dafa am circonstance bu mu génnoon dafa am temporalité bu mu amoon alors que si l'information évolue doomu aadama bi nga xam ne bii moom mujj am les dernières informations te moom muy liggéey ci wàllu woowu ŋànk loolu kooku quand même war nga mën a gëstu ba fexee daje ak moom rencontrer leen parce que ñun fii ay sénégalais lañ ñun bu ñu soxlaa képp koo xam ne dañ ko bëgg a daje ak moom interviewé ko dañ koy am donc à plus forte raison chaîne bu toll ni BBC nga ñëw Sénégal fii indi fi sa matériel toog pour gëstu boo jëlee ay rendez-vous correctement war nga mën a am ay rendez-vous correctement. te loolu pourtant faay yooyu nga ci nemmeeku yëpp teewul ni coow li ba tey mi ngi fi ànd ko béy na fi coow moom. waaw coow li moom mënutoon a ñàkk parce que mooy li ma la wax BBC moo am doole lim laal am doole te tamit comme on dit on n'est jamais roi chez soi ñi nga xam ne ñi ñoo dëkk fii peut-être ñoom buñ ko cofee taxul nit ñi yëkkati ko ni ñu ko war a yëkkati. wala ab tubaab tàllal leen micro wala ku nekk bitim réew moo leen gënal xëy na man wala yow. ñi nga xam ne ñoom nañ tàllal micro sax jàpp naa ne même yow wala man suñ demoon tàllal leen micro laaj leen ci affaire bi ñu wax mooy ñi nga xam ne ñii bon ci beneen camp lañ nekk
mais li ci xaw a doy waar rek mooy beneen camp bi nga xam ni bii peut-être wala boog la société civile wala ñi gën a neutre quand même waroon nañ ci gën a mën a wax. mbokki ba tey yéen a ngi seen émission pencum Djoloff ci Ferlo FM ak Djoloff Actu ñu ànd ceek Massamba Thiane moom journaliste la nekk chef division bu rajo et télévision scolaire waaye tamit nag nekk conseil technique bu ministère de l'éducation nationale waaye tamit moom ci bopp tamit nag chroniqueur la ci émission bi ñu duppee Kinkiliba di daw ci RTS. alors professeur gannaaw li nga xam ne wax nañ ko lépp mais sa mbirum télé rajo xanaa yàggu ci wala télé nga tànnoon pour def ko la. bon man wax nga dëgg parce que bi may dog di door bind laa njëkk a def. presque écrite Info 7 laa njëkk a bind j'étais correspondant de la région de Kolda. ñu dem ba mu yàgg ñu ne ma léegi dee ci boole rajo bi ma boole ci rajo bi après bi ma fa defee quelques années ñu affecté ma daara bi ñu ma indee daara ci laa bàyyi dem fekk Samba Mangane ñëw Dakar boole ma gars yi ñu jox ma rajo Sénégal ma yore ko foofu ci daara. alors bi ma fa jógee ci laa après nag doon naa nekk di bind ay articles ak yeneen pour yeneen média mais vraiment rajo Louga aussi doon naa liggéey ak ñoom maa ngi fàttaliku indi naa leen fa daara presque une semaine ñu woo def antenne décentralisée. waaw liñ ci mën a wax kay mooy mbaadu Massamba Thiane da doon utiliser li nga xam ne mooy médiam boobu ma yoroon RTS comme di bëgg a xoqatal ñenn ñi parce que anam bi nga jógee xëy na ci barke ji tamit affaire bu doy waar la de. waaw bon c'est vrai que média moom ku ko yoree di nga ko jëriñoo wax nga dëgg. xeex quand même. non xeexuñ ci sax mais xëy na da nga koy gànnaayoo rek quoi. mais ndax mënuñu wax anam bi nga jógee barke ji ak li nga doon woote loolu bokku ci woon doon bëgg utiliser ci li nga xam ne mooy doole boobu média mayoon la. soo bëggee ma nettali la histoire bi dëgg-dëgg dañ ma faa yóbbu ma def première année comme di jàngale lettre histoire géo bi ma ko jàngalee ba année bi jeex école tëj. ñu war a de xale yi war a dem 5e parce que ñoo ko ubbi woon benn ay hangar bu doy waar moo fa nekkoon bi ñu ko ubbee ñu ñëw année bi ci topp nag ñu démarré bi ñu démarré yàlla dogal ay tafaar yu bëri am fa principal bi ndeysaan Déthié non pas Déthié xam nga nan kii suñu benn mbokku taal bi la woon waaye fay yàlla def mu am problème mu tànk accidenté xaw ma daal ñu dagg tànkam xaw ma daal après surveillant bi Samba Ndukumaan yàlla na ko yàlla yërëm génn àdduna amee loxo. amoon beneen waay boo xam ne bii dafa doon jàngale bëgguma tudd turam yàlla defoon mu xawoon a feebar dem ñibbi amoon keneen koo xam ne kii Thiès la dëkkoon aussi doon fa jàngale après moom tamit mu am ay mbokk yu ko dimbali ñu affecté ko man kese donc cundung maa nekkoon ci collège bi di xëy ma xëy une semaine mais ma toog ba mu yàgg ma ne waa lii su ma ko continuer damay lor doomi jàmbur yi parce que école du benn nit a ko yore école du benn discipline a ko yore ma yeewu jël sama fit takk ko dem bureau sous-préfet dugg toog nuyu ko waxtaan ak moom ndeysaan ku tuddoon monsieur Diallo ma ne ko man de lu nit mus sa def laa ñëw def si mu ne ma ne ko dama ñëw ñaan la yow mi sous-préfet de damaa bëgg maag gone yi grève loolu xam nga du yoon moom d'accord naa ci teggi la mais mbir moo fa yëf fa sësoon nag parce que moo gënoon ma def ni ñeneen ñi ma ne ko mais sous-préfet bi dafa tëb mu ne ma looy wax nii ma ne ko damaa bëgg nga may ma benn fan rek xale yi grève parce que grève xanaa mu nañ ko bu baax sax de. loolu xamuñu sax grève boobu ba barke ji peut-être yow xamuñu woon yooyu affaire bi jaaxal leen quoi mais sous-préfet bi dama toogal ma toog mu ne ma est-ce que yow nit nga ma ne ko mais nit laa parce que man jàpp naa ni situation bi ñuy dund nii suñ ko waxul jéebaane ko siiwal ko parce que xam nga taskatu xibaar dafay am réflexe toujours communiquer man li ma jàppoon mooy nañ communiquer comme man maa fi nekk te man mënumaa jot IA mënumaa jot inspecteur bi nekk Linguère parce que aw ma droit di ko woo. mënumaa jot ministre de l'éducation nationale man pour man benn moyen rek lañ amoon mooy nañu fexe rek ba xibaar bi tasaaroo xibaar bi nag lu koy tasaare xamaguma ko mais li ma xam daal mooy buñ gréwee Sénégal dinañ xam ne gréw nañ sous-préfet bi jékki-jékki ba mu yàgg bon mu ne ma non franchement je peux pas moi officiellement naan damay lay bàyyi nga gréw ma ne ko bon baax na man ñëw naa waxtaan ak yow mais xam naa ne sa liggéey lim la may ak fi nga mën a yem. demande d'autorisation nga doon wut donc. man dama ne woon rek dañuy grève parce que grève kenn du ko wutal autorisation mais bon parce que en fait affaire bi ñàngoon na daal bon moom mu dem ma ñëw dajale xale yi ne leen li ma bëgg mooy bu ngeen yeewoo ngeen seet bu ngeen ñëwee ba fii bu ngeen duggee ba mu yàgg ngeen génn def seen AG ngeen waxtaan ngeen xam ne yéen daal vraiment banque ngeen seen i loxo xale yi ñëw yeewu ñoom it vraiment jaar fi ñu jaar yëpp def seen i affaire bon ñoom bi ñu defee li ñuy def ba pare dañoo génn yuuxu dugg ci dëkk bi man ma dem sama kër toog mais bi ma demee ba ngoon ma sentir ne mais man information aussi c'est un devoir d'informer sama devoir d'informer maanaam dama war a joxe xibaar. double casquette nga yoroon boobu nag. waaw ma ne léegi lan moo xew ci diwaan bi ma nekk ab grève moo fi am lu tax ñu grève parce que xale yi ku ne xam na ne rajo yi da ngay ubbi dégg ñu ne diw grève na bon ma woo dirigeant yi
ñi nga xam ne ñi ñoom ñoo décidé woon na ñooy diriger ñu wax ma yónnee ko ci rajo bi xam naa ne bi mu yónnee ci rajo bi guddi geeg bët set gi nag gouverneur xëy yëngal gars yi yëngal IA yëngal inspecteur bi woo sous-préfet bi wër na ma ci journée bi mais man gisuma ma ngi sama kër le lendemain mu woo la ma ne ma mais yow li nga waxoon def nga ko ma ne ko defuma ko xale yee ko def bon mu yaakaar ne damay dajalewaat xale yi xeet tegaat ko ci boobu nag la gën a ñàng parce que dañoo dem jël ay xeer di sànni tiitoon naa quoi parce que defoon naa ne affaire man ëpp na ma doole finalement ñu jékki-jékki gendarmerie Linguère ñëw mobilisé wu taxaw yendu foofu bon après ci laa ne nag gis nga yëf yi am na doole ñu toogaat ba ci ëllëg sa ñu ne ñu léegi noppi leen yëf yi dina ñëw inspecteur IAO sous-préfet ne ko inspecteur Thierno Thiom dina fa ñëw Thierno Thiom tamit bi mu ñëwee parce que dama ne xale yi nañ def ñaari mbir xëy na dina indi information pour wax ni dinañu saafara yëf yi mais nag dafa am lu xew ñun conditions yi ñuy jàngalee nii benn mbaar hangar boo xam ne bii ay tàgg la mu ngi bëgg a daanu suñu kaw et tout ma ne xale yi nag profité ci leen ci waxaale ko mais ñu waxtaan nan lañ koy waxee ba ñu xalaat ne daal xëy na bu Thiom ñëwee bu waxee ba mu yàgg au lieu sax ñu koy wax naan ko monsieur dimbale ñu sunu lii benn xale boo xam ne bii xëy na moom théâtre kër la ne daal moom bu inspecteur bi waxee ba mu yàgg rek dafay yuuxu rek ne xeer yaa ngi daanu naka mu yuuxu rek gars yi départ gis nga ci semaine bi dama toog rek benn professeur ñëw ndeysaan monsieur Balde mi ngi Ziguinchor léegi ñëw bët yi taa mu ne ma Massamba Thiane tooñ nga ma àddina ak àllaxira man daara Djoloff lañ ma yóbbu woon OS yaa ngi woon nii ñu woo ma ne ma léegi daa ñëw barke ji il pleurait quoi ma ne ko jàmbaar mu ne ma ne ko toogal jël sa mbir man daal li ma xam mooy comme indil nga ma OS man damay dem foo jëmoo nag lu la fa indi woon ak looy def man loolu tapatoo ma parce que man it. kon sous-préfet moo la fa jëlee daal en quelque sorte. non dañ ma jox OS dañ ma wutal OS c'est-à-dire que dañoo affecté ñetti nit fii parce que nag bi may ñëw barke ji inspecteur d'académie ne woon na ma non soo defee 1 an rek après dinañ ci ma seet nooy ñibbisee daara parce que comme tu es correspondant de presse donc ma jàpp ne ñoom bu ñu xamee ne man maa ngi xaw a kii foofu ñu ne nguur si bay boo rek ñu ànd ak moom mu jóge fa ñu yóbbu fa ñu bees donc loolu ma may chance ma ñëw lycée bu daara. kon daal mën nañu jàpp ne presse écrite nga door dugg ci rajo. ñu ci télévision. voilà bi ma jógee nag foofu. bon yaa ngi fàttaliku bi ma leen di jàngal boo seetloo man su ma daan jàngale sax parce que dafa doon am affaire média maa ngi fàttaliku seen leçon de français yu bëri su ma daan ñëw le matin damay fexe ba am journal su ma ñëwee rek damay xool journal bi nii rek lire benn affaire maa ngi yéen ngeen ne monsieur lii parce que dafa leen doon intéressé parce que boobu man maa ngi ci innovation mooy xale yi li ñu bëgg nan leen ci fekkee damay xool texte boo xam ne bii buñ ko lire ci classe bi xale yëpp dañ ci bàyyi xel parce que mën naa ñëw tey waxu daara parce que daf leen jege mën naa ñëw tey waxu vol waxu lii léegi su ko defee ma bàyyi leen ñu dem boo seetloo tamit am nay période dama daan wax xale yi lundi dañoo am texte expliqué wala rédaction mais yéen ajjuma dimanche bu leen ko rate yéen ñëpp na ngeen dem daral ku ne dem bindi ngeen dem bindi parce que pour man jàppoon naa ne ni nga gën a mën a jàngale xale yi pour ñu comprendre mooy nga teg leen ci situation li ñuy wax situation am na ñu koy créer ci biir classe yi mais man dama doon bàyyi xale yi ñu dem créer ko seen bopp xale yi bu ñu demee dimanche li ñu xool lépp ñoo koy jima bindal seen bopp donc ils sont obligés de parler français donc loolu moo doon man sama approche quoi alors bon bi ma fa jógee nag ma toog ba mu yàgg après ci laa ne mais bon tiens moi je crois que il faut ma dem defi CESTI parce que taskatu xibaar commencé na ma neex ensuite aussi ma fàttaliku aussi benn affaire boo xam ne bii daf ma jàppoon parce que dama nekkoon Vélingara sonn lool nekk correspondant benn bés ma ñëw Dakar ñu woo ma ne ma suba da ngay dem reportage ma xëy ñëw ñu jël benn chauffeur teg ak benn oto bi may ñëw ak oto bi climatisé nañ ko ba mu sedd man kese ak chauffeur bi ma ne fu ñu jëm ñu ne ma non dañuy dem Novotel ñu dem Novotel ci benn ndaje ba pare mu neex ñu jox ñu ay affaire ñu lekk jox ñu ay affaire ñu naan ba pare ñu bind ñibbisi ma ne mais lii moo dàq jàngale ci la décidé ne non man il faut que parce que lii neex na moo dàq nekk saara yore la kumba juma ci àll ba di jàngale lii il faut ma def ko donc moo tax bi ma ñëwee daara nag ba am opportunité bi nag parce que bi ma yóbboo barke ji mënatuma ko woon mais bi ma ñëwee daara ci laa ne là maintenant je vais sauter sur l'occasion ci laa dem présenté wu ci CESTI bi première année bi dama ko def je crois jàlluma deuxième année bi je crois laa doog a jàll bi ñu dugg sax je pense que j'étais premier du centre j'étais premier de ma promotion bi ñu dugg foofu au CESTI quoi. donc loolu moo la tax nga gaaw dugg RTS wala parce que RTS tamit yombut a dugg quand même. bon RTS yombut a dugg bon man nee naa la déjà avant may ñëw dama nekkoon correspondant RTS bon daara laa nekkoon correspondance département Linguère yëpp liggéey bi am nu mu demee woon waa RTS aussi am fu ñu ma tegoon mais bi ma ñëwee fii le temps que may continuer di dem école dama continuer aussi di def ay reportage ci rajo bi ba mu yàgg mooy koy def ci télé bi
donc voilà fi ñu ma affecté woon aussi doon barab boo xam ne bii dama amoon possibilité am chance di muy fii télévision scolaire di def ay reportage ci télé bi donc maa ngi fàttaliku couvrir naa ay événements yu doy waar yoo xam ni ndeysaan am na ci boo xam ne bii maa ngi fàttaliku dama xëy couvrir benn événement boo xam bii kilifa yu mag a mag ñoo fa nekkoon am nu scène bi demee ma toog fa ba guddi am information yu doy waar sax balaa sax man may tëdd wala may yeewu defe naa ne renseignements généraux yi dugg nañ ci dëkk bi am ay affaires yu ñu liggéey ci loolu man ma xëy nag ak sama xel mu daal rek tëdd nelaw ñu may woo di ma woo ba 14h laa yeewu Babacar Diagne directeur télévision moom njëkkoo Thiane foo nekk yow la ñuy xaar ma daw ñëw ak band yi ñu wax ma ne ma loo xalaat ma ne leen yëf yi lii ak lii laa fekke lii laa gis lii laa filmé lii ci nekk waaye nag xam naa ne luy mën a tojum réew la ñu ne ma d'accord gars yi tëj ma ci benn cabine ñu def ay montage def liggéey bi dem nañ ba sax jafe-jafe ya amoon ci kilifa ya man bi sama affaire bi génnee daf ko muur. da ngeen ko censuré un peu donc am ngeen censuré. muur quoi voilà censure yu doy waar sax parce que loolu aussi xam nga ci métier bi la bokk am na loolu du lépp lu ñuy wane li ngay wax. woy wuy diigal ak gaal kenn du ko woy ci tefes donc noonu la demee donc. am nga sañ-sañu ñëw jël élément ba doyal wala jël lépp mais boo ñëwee. war nga ko mën a segg xool la ci nga xam ne de boo indi gàllankoor ci réew mi gën wala lu mën a taalum réew waroo ko génne. doo ko génnee mais man loolu. pourtant léegi am ñoo xam ne dañ koy def ne révélation la def parce que am naa xibaar boo xam ne kenn amu ko loolu maas. loolu boo gisee man yàgg naa ko def man du Dakar gii rek laa ko defee gis nga Djoloff boo jàppee jamono yi ñuy wax naufrage bateau la Joola dama xëy fi ma ubbi woon sama centre bi foofu nga xam ne man presque moo doon sama quartier général pour correspondant rajo bi ma yeewu suba teel ay nit ñëw indi benn bool bu ñu tëj. ñu am lu ñu ma wan ne ma lii ay awray doomi aadama la ñi ngi ko génnee ci ay jën te jën yi ñu ngi leen jàpp ginnaaw bi bato bi suuxee. Daara Jolof ci Daara Jolof ma teg affaire bi ne leen teg leen ko foofu dinaa ko xool bu baax ñu dem ma di ko xool xaw na ma niru dëgg wax dëgg yàlla am ndax luñ génnee ci ay jën la te nuru na awray doomi aadama ma jël ko taal sama moto dem hôpital. demee hôpital médecin ba fa nekk xool ak man ñu xool ñu defi pexe xool di yaakaar la ak moom la ak du moom ma ne médecin mu ne ma ne ko mu nekk moom ak mu ñàkk nekk moom lii jël naa décision ne du ma ci wax. te dañ la ko doon indil en tant que taskatu xabaar pour nga jébaane ko. dama ko waroon a jébaane ne nañ def attention parce que jën yi nga xam ni ñoo ne ci géej gi xëy na doomi aadama yi suuxoon ci bato bi am na ci ñoo xam ne ñi seeni cër tasaaroo na lekk nañ ci te nangam. ma ne man jël naa décision ne lii dama koy bloqué du ma ko wax lu tax ñetti mbir moo taxoon bi ci des mooy ay doomi aadama ñoo xam ne ñun ak ñeneen ku ci nekk koo xam ne kii tey sa mbokk mën na cee nekk fu ñu ko waxee mën nga xalaat sa mbokk mu génnoon àddina beneen bi ci des mooy Sénégal lu jëm ci wàllu jën daf ci am lu am solo loo xam ne lii koom-koomam daf cee wéeru bés boo ci waxee lu mel noonu defe naa ne bateau yu bëri yi ngay gis ñu ñëw di dugal yi milliards di jël si jën yi mën nañoo taxaw beneen bi ci des mooy jàpp naa ni expertise bi ma waroon a am pour def ko pour wane ne lii moom la man awma ko médecin bi li ma expliqué doy ma donc ñett yooyu ma bloqué information. très bien donc boo gisee aussi loolu ma la doon wax noonu Dakar loolu la woon donc man looloo tax bi ma def télévision bi ma ñëwee nag CESTI bi ñu paree ba war a def spécialisé man ci laa def spécialisation télévision te li tax nag ma gën a des encore ci éducation dama def télévision ba pare ne man samay mémoire yëpp dama koy def ci wàllu njàngum xale yi. yàlla nattu jamono yi may nekk Vélingara doon fa jàngale ci dëkk yooyu muy dëkk bi ma njëkk a jàngale muy Kumba Juma dama ñëwoon yore CM1 bi ma yoree CM1 war a yóbbu xale yi CM2 école tëj ma ñibbisi école tijji ma ñëw ñaari xale yi ci dakkoon jàng ñu maye leen donc mu wër ma ni ma man année boobu presque fu ma waroon a am 50% ñuy dem en 36e ay 30 laa fay am affaire bi jàpp ma jàpp ne ñaari xale yooyu nga xam ne dama leen a suuxatoon ba am ci ñoom yaakaar ñu maye leen mënoon nañu nekk ay ministre mënoon nañu nekk ay président mënoon nañu nekk ay médecin et tout ñu arrêté seen lépp noonu moo taxoon surtout ma ne man lii dama koy def sama xeex moo tax bi may def sama mémoire CESTI ma dem defi benn reportage boo xam ne maa ngi ko tuddee woon mariage et grossesse précoce cauchemar des jeunes filles et cetera donc ma dem ci Ziguinchor Sédhiou Tamba def ci lu rëy waxtaan ci ak ay nit fekke ci sax xale boo xam ne bii mën naa ne presque sama kanam la génn àdduna te ba léegi daf ma def cas de conscience xaw ma nag lan la yàlla rek a xam ndax man dama ñëw ci dëkk bu ñuy wax Saare Koli di def ay enquête ñu wax ma ne ma am na xale yoo xam ne ñi ngi fa mais dañoo ëmb dañoo wan na lor mais ay élèves lañ te doy na waar
bi ma ñëwee di def sama enquête ba ñu wax ma xale bi nga xam ne bii moom laa war a waxtaan ak parce que dama dem hôpital dem yëpp def gëstu yi ma la doon wax investigation bët ba xam xale bi xam yaayam xam baayam xam lépp bi ñu ko defee ma dem ci kër gi xale bi dëkk waxtaan ak xale bi ne ko bu soobee yàlla suba dina ñëw def ak yow waxtaan bi ma fa jógee dem ñibbi xale ba ci guddi gi mu dem Vélingara bi mu demee Vélingara benn jàngalekat boo xam ne bii moo taxoon moo ko ëmbaloon ñoom ñaar daal gisee nañu ñu jékki-jékki xale ba naan ay affaire ñu indi ko hôpital bi ñu ko indee hôpital muy xamoo ko ximiluku gars yi bind ordonnance jox ko jàngalekat ba ñu def ne day dem pharmacie waaj a daw xale bi ñàkk bakkanam bi ma yeewoo di continuer di def sama liggéey ci la ma brigade bu Vélingara woo ne ma yow il paraît que wax nga ak xale bi donc tu viens répondre dem naa ba fu sori ma ñeekuwaat ñëw Vélingara ñu interroger ma wax leen man yéene ji ma amoon ak li may dox mais wax dëgg yàlla xaw ma jàngalekat bi xaw ma ne lii la yàlla dogal. très bien alors en tout cas nekk na loo xam ne lii histoire dëgg la yu la marqué la ci li nga xam ne mooy tasum xabaar yi Massamba Thiane mais quand même li tax ñu dara la tamit ci émission Pencum Djoloff bokk na ci résultat yi nga xam ne ba ki Demba Ndiaye lañ génn moo xam wàllu bac moo xam wàllu BFM bi mais dañu def taxaw seel ne résultat yi dafa néew. daanaka bu ñu ko méngale ak li nga xam ne moom moo fi jógee en tant que koo xam ne ki vraiment spécial ci wàllu njàng mi la tamit loolu xam naa ne def na la jafe-jafe wala lu normal nga ko jàppee la. bon li ma jàpp mooy résultat yi moom boo seetloo at yi ñu génn yëpp vraiment am nay jafe-jafe. am nay jafe-jafe defe naa ne njiitu réew mi sax wax na ko keroog bi ñu def concours général président Macky Sall ci boppam nee na résultat yi faible na donc war nañoo am ay saytu yu ñu ci def accélérer yenn affaire mais am na loo xam ne lii tamit xëy na mën nañ ci waxtaan. ren du doon li nga xam ne lii moo gën a bon ci résultats yi ñu mës a am parce que boo jëlee ren baccalauréat 2019 téeméeri xale yoo jël fanweer ak juróom-ñaar yi tomb juróom-benn fukk ak juróom-benn am nañu bac daaw ñi ngi woon ci fanweer ak juróom ren ñu nekk donc fanweer ak juróom-ñaar daaw fanweer ak juróom la boo jëlee BFM daaw ñi ngi woon ci juróom fukk ak ñaar yu tomb fukk ak benn ren ñu nekk ci juróom fukk ak juróom-ñaar yu tomb maanaam nga xool ni xale yi nga xam ni ñoo jàng bu baax te am diplôme bu baax ci baccalauréat bu ñu xaymaa ci 2019 bi lu toll ci juróomi téeméer ak juróom-ñett fukki mention yoo xam ni dafa yokk ci lim bi ñu amoon daaw. bon résultats yi boo ko doon commenté li ngay jàpp mooy kon mais man jàpp naa ne moo xam muy 37 moo xam muy 39 moo xam muy 35 néew na problème am na réellement problème am na résultats yi doy na waar mais am nay paramètres yu ko mën a expliquer. BFM bi aussi c'est la même chose parce que soo demee tey France. bu ñu amee 80 90 dañuy kaas ne ñoom seen résultat baaxul pourquoi ñun Sénégal ñu nekk ci 35 ak 37 donc y a un problème te war nañoo def ab taxaw saytu. te daanaka atum ren mi grève amu ci. atum ren mi grève amu ci mais li nga jàpp mooy des na parce que bu résultat amee jàpp naa ne ñëpp responsable lañ. jàngalekat bi responsable la gouvernement bi responsable la bàyyi xale yi responsable lañ xale yi ay responsable lañ. lan nga yaakaar ne moo ko waral dëgg-dëgg ak lan mooy saafara bi. bon li ma gën a jàpp tey mooy jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñooy jàngale jàpp naa ne war nañ leen gën a motiver waaye tamit war nañ leen gën a tàggat war nañ leen di gën di saytu parce que su ma la joxee exemple boo xoolee école yu tuuti élémentaire CM2 CM1 jàngalekat yi fay jàngale inspecteurs yi ñi ngi wër di leen toppatoo di leen encadrer di leen defal examen mais ñooñu lu tax loolu amuñu ko ci niveau bii ñu nekk parce que soo demee tey ci école yi bëri na ci ay jàngalekat yoo xam ni soo xoolee seen cahier de texte wax dëgg yàlla da ngay xam ne lii ñuy jàngale du loolu la ñu war a jàngale war nañ ko gën a mën a ñoŋal war nañ ko gën a mën a yokk war nañ ko gën a mën a vraiment améliorer quoi pour man donc foofu ci jàngalekat bi la. beneen bi ci des mooy aussi waajur yi démissionné nañu parce que bàyyee nañu xale yi ci kër yi ñu yore ay téléphone yore ay internet di dugg ci ay WhatsApp parce que temps boobu ñuy jël noonu yow xam nga ni ñun suñ temps loolu amul woon d'accord seen air la. maintenant lan moo ci war a xew mënuñ leen koo aaye mënuñ ko dindi dañoo war a jéem a fexe ba njàng mi ñu leen di jàngal maintenant ñu adapté ko ak li nga xam ne mooy affaire xarala yi ñuy def donc loolu tamit solution lay doon. surtout ci dissertation daanaka hors sujet yu bëri dañ ko see nemmeeku. xaw ma ci téléfilm yi ñuy seetaan yi moo tax xaw ma. laa lay wax donc de deux choses l'une loolu am na jàngalekat yi war nañoo jéem a orienté waat seen jàngale jëmee ko ci li nga xam ne moom la xale yi di dund mooy jéem leen adapté ci loolu mais beneen bi aussi mooy jàpp naa ne lu jëm ci wàllu examen moo xam muy bac wala BFM du concours il faut aussi ñuy joxe épreuve yi ñu xam ne waruñoo seet li gën a jafe rek ñu ne moom lañ jox xale yi parce que ñun suñu xale yi normalement CM2 rek bu ñu fa yeggee war nañoo commencer orienter leen parce que am na ci xale yoo xam ni yàlla dafa def suñu xarañ ci wàllu bëre ci wàllu tàggat yaram ci wàllu dessin ci wàllu artiste ci wàllu woy
ñenn ñi jëm ci mathématique ñenn ñi jëm ci littérature donc il faut ñu teel a xam loolu xale bi fan la war a jëm ñu orienté ko ci loolu parce que yow mënoo comprendre élève boo xam ne bi da ngay def S maanaam ñu ne mooy sëri xarala bi ñu ne la yow histoire et géographie donc ci war a jàng 52 leçons xaw ma littérature da nga war a def lii mais non attends loolu dafay bopp xale at loolu spécialisation dañ ko war a il faut ñu teelee na orienté dans la spécialisation bu ñu ko mënta def CM2 tamit ku am BFM war nañoo xool li ngay def ñu dooleel la foofu di la tàggat ci loolu ba pare di la natt ci loolu. alors mais état bi ci boppam te parce que ministère yi fi jaar yëpp mooy xam Sourang Kalidou Diallo moo xam Serigne Mbaye Thiam ak ñeneen quand même seen conseil nga. dama xamul nag ñoom itam lan mooy seen part de responsabilité en quelque sorte. bon xam nga système éducatif. dafa xóot parce que système li ñuy wax curriculum mooy li nga xam ne lii presque bu ñuy wax tey mooy xolu njàngale mi mooy li nga xam ne lii moom ci la ñuy tënk li ñu war a jàngale. boo seetloo jamonoy Moustapha Sourang am na ci fu ñu tolloon. bon bi Kalidou Diallo ñëwee indi nañ ay soppite bi Serigne Mbaye ñëwee aussi indiwaat nañ yeneen soppite ñi fi nekk tamit ku ci nekk parce que li ko def mooy at mu nekk ak politique sectorielle bi la cay ne bon ñun am na foo xam ne fii droit de réserve moo tax nag. du ci sax ak changement yu gaaw yi également ministère yi wala ministère bee xaw a jafe. non ministère bi ci boppam yombut parce que ministre bu ñëw tamit da ngay manager rek mais ku nekk nag da ngay indi sa style mais ci sa style yi boo xoolee par exemple fi ñu toll nii tey maa ngi lay wax curriculum tey ñi ngi ji ma dugal làkkum réew mi ci kii baax na. boo gisee tey ku mel ni Kalidou Diallo bi mu ñëwee lu aju woon ci wàllu jàngalekat yi moo wax ne nañ leen yóbbu bac ñi nga xam ne ñoo amoon BFM yooyu nañ ko dindi quota sécuritaire bi nga xam ne bii ay nit lañ doon jël ñuy jàngale loolu mu dindi ko avant boobu peut-être Sourang bi mu ñëwee moom it indi orientation gis nga Serigne Mbaye Thiam bi mu ñëwee beneen style la indi Mariama Ba mu changé ko créé lycée scientifique créé affaire Mamadou Tall aussi bi mu ñëwee beneen vision la indi moom nee na lépp na ko centraliser ci xale bi ak jàngalekat bi nee na tamit école bi ñi nga xam ne ñooy partenaires yi muy parents d'élèves yi wala syndicats yi ñooñu ñoo war a nekk njabootu famille bi donc ku nekk da ngay indi sa style mais xol bi mooy le curriculum les réformes c'est vrai que def nañ ay assises nationales président joxe woon ay ndigal ne nañu fexe ba ñu orienté affaire bi ci njàngum xarala yi am na jéego yu ñu ci dox macha allah xale yi ñi ngi commencé muy góor ak jigéen ñëpp di dugg ci njàngaleem xarala yi loolu dañ koy rafetlu mais ba tey dafa des maintenant ci li nga xam ne lii man moom laa jàpp mooy ñiy jàngale ak li ñuy jàngale. justement lu ci mel ni matière scientifique yi tamit bon même gis nga niveau France bi sax dafa xaw a dellu gannaaw comme ni mu ko waxee barki Demba Ndiaye ci concours général bi dama xamul nag comme professeur de français nga également naka lañ mën a def ba xale yi xaw a mën a làkk kàllaamay tubaab gi dëkk. bon lépp daal man jàpp naa ne mi ngi dépendre ci ñi nga xam ne ñooy jàngal xale yi parce que kii jàngal xale bi daal moom mooy def ci xale bi léegi nag jafe-jafe bi mooy ndax moom curriculum ak liñ ko tracé maanaam programme bi ñu ko jox est-ce que programme boobu parce que tey boo xoolee dégg naa dictée parce que xale yi defatuñ ko lecture suivie de question texte question parce que defatuñ ko mais yooyu soo ko defatul donc mën nga jàpp ne njàngalum français moom dina xaw a néew doole. dañ ko war a indiwaat pour yow. ah mais non man pour man xale buy def CM2 boo ko ne ko bindal texte Alioune Tall boo xam ne bi mi ngi ci kii bi dafa war a mën a bind sans faute parce que ñun looloo doon suñ doole ñun par exemple dictée bi nous on avait que 20 sur 20 parce que dictée bi bu ñu la ko defalalee mooy yow gëmmal say bët doo gis dara ñu lay wax ngay bind nga war a trouver conjugaison bi war a trouver orthographe bi war a trouver syntaxe bi war a xam ni ñu defee point bi war a xam fooy def virgule mais yooyu yëpp xale bi bu ko xamee bu ci jógee bu ñu ko ci tàggatee après day mën a bind mën a làkk. oui justement xam naa ñu daanalee rek juróomi nit yu ñu dese ci département bu Linguère. alors Djoloff également amoo ci plan de développement ci wàllu njàng ak njàngale mi école de formation yi gis nga amu fa daanaka yooyu mën naa nekk teq ban plan nga ci xalaat boo xam ne bii xëy na ci wàllu njàng mi danañu am ñoo xam ne danañ leen mën a tàggat ci yu bëree bëri rawatina lu jëm ci wàllu càmm geeg mbay meeg li nga xam ne moo gën a fës ci département zone sylvo-pastorale bi. bon man daal ñaari mbir laa seet ci Djoloff loo xam ne lii xëy na peut-être man jàpp naa ne lu ñu war a taxaw la bi ci des mooy gouvernement bi parce que boo xoolee tey région de Louga dafa bëri tout ay projet ak i programme yoo xam ne ñu ngi ko fa yóbbu parce que projet yi ak programme yi man xam naa ci dara maa ngi ministère de l'éducation nationale saa yu programme par exemple boo jëlee tey programme JICA japonais yi boo leen yóbboo tey région de Kaolack boo la nga dem région de Fatick mais dañuy tabax ay écoles yu rafet yoo xam ni dina yaatu dina sedd dina neex dina am sécurité boo demee ci yeneen régions yi looloo fa am donc ñun dañuy ñaan gouvernement bi tey ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ñu fexe ba éducation nationale ñu orienté ay programme ci suñu diwaan boobu parce que bokk na ci diwaan yi gën a sonn bokk na ci diwaan yoo xam ni tey li ñuy wax abri provisoire ay mbaar ay sàkket du fa jeex man mi di wax ak yow nii ci laa jàng te ba léegi nit ñaa ngi ciy jàng donc war nañ ci taxaw pour man ça c'est la première chose deuxième chose mooy nag toll nañ foo xam ne fii jàng nii rek di jàng ba CM2 jàng ba troisième jàng ba terminal loolu
baax na mais il faut que ñu xalaat aussi naka la ñuy tàggate xale yi wutal leen am njàng moo xam ni muy day gaaw ñu mën a am ay métiers parce que plus ñuy gën a yàgg ci école bi di gën a décourager di gën a dajaloo foofu te du dem donc pour man lenn moo mën a am gouvernement bi ba tey ci orientation yi parce que bëri na ay programmes yoo xam ni loolu lay def ça c'est un beneen bi ci des mooy aussi xëy na ñi nga xam ne ñi aussi ñoo bokk Djoloff te yàlla may leen as tuut mais ku ci nekk soo mënee xalaat tey ubbi benn centre de formation boo xam ne bii dañuy dem wuti ay jàngalekat donte fu ne lañ koy wutee ji ci wàllu xarala ñu def ko man mii di wax ak yow nii tey sama premier rêve tey mooy naka laay fexe ba ubbi un centre de formation professionnelle en tout cas dans les domaines yi ma mën ma jaar. au niveau du Djoloff. oui parce que tey loolu nekk na sama xel entre Daara ak Linguère man pour man tey war nañ fa am benn centre boo xam ne bii dafay nekk une formation audiovisuelle nga xam ne xale yi bu ñu leen fa dugalee ngoon yi ñu ñëw di jàng dañ leen mën a jàngal naka la ñuy filmer naka la ñuy monter naka la ñuy photographier parce que c'est des métiers yoo xam ne da nga koy soxla foofu jàng yi du fa jeex jàngi ngeet jàngi mérina jàngi con ndox jàngi et cetera dañ ko war di filmer ngénte yaa ngi fa comme Sénégal gépp gis nga léegi dafa xew donc xale yi koo ci defal loolu tàggat ko ci bu baax mais dafay xarañ mu dem yoonam donc man pour man ku nekk war na seet man de maa ngi xalaat naka laay def ba am ku ma mën a dimbale ma créer fa centre boobu boo xam ne bi day former xale yi ci loolu su jaree sax man may wàcc di ñëw samedi ak dimanche di ko def ak ñi nga xam ne ñi ñooy samay naataangoom dinañ ko def su ma demee ba mënuma koo def aussi on est en train de chercher bu ñu mënee am yenn partenaires yoo xam ni mën nañu ak la mairie en tout cas les mairies communes yi ne foofu ñu wàcc foofu au moins pendant 15 jours tàggat xale yi. xëy na ko waajagul rek mais waru la mën a të en tout cas dëgg-dëgg. waaw mais c'est que étude bi ñu ngi ci quand même ñu ngi ci te yaakaar naa ne gis naa ñaar ñoo xam ne ñi taxaw nañ pour jàppale ñu ci yaakaar naa ne buñ ko commencé ren tamit du yàgg déwénoo la yooyu di nga dégg ne def nañ bëri dañuy jàpp ne xëy na Massamba Thiane moom daanaka daal loxoom fi mu gën a dugg rek mooy meex ga mu fekk baax rawatina ci wàllu njàng mi jàppale ñeneen ñi mais du ko xaw a lawal gën koo yaatatu ba ci commune bi yëpp Thiamène. waaw bon man ci commune Thiamène laa dëkk parce que Melax laa dëkk mais commune Daara laa dëkk aussi parce que bon Daara laa am kër fa la famille bi nekk Melax bon comme fa laa juddoo fa laa yaroo moom laa xam seeni mbir laay yëg seeni métit dañ ma koy wax fu ñu toll c'est-à-dire que su ma wooyee diw ndax mi ngi jàng non mayee nañ ko jabar kii sëyi na kii def na lii donc te ma dëkk ci dëkk bi defe naa ne sama premier li ñuy wax l'ascenseur la quoi retour au royaume d'enfant retour au royaume d'école xam nga concept la boo xam ne man dama ci liggéeyoon lu bari donc man li ma jot a def lépp dama jàppoon ne retour la woon boo xam ne bii sur l'investissement bi dëkk bi def ci ñun. mais Djoloff tamit xam nga ko quand même vraiment kenn du ko jàng xam naa Djoloff bon Daara Djoloff boo gisee maa ngi lay wax ne la daaw organiser nañ fa loo xam ne lii ñun ñëpp jàpp nañ ci fayal nañ xale yi seen ay bourses jox leen ay fournitures ñu war a dem université yëpp ñu defal leen ak yeneen Sidi Albouri goog ngay wax noonu bon sama loxo dugg na fa et cetera ci li ma mën comme man mënuma nag te damay ñaan ministère ñu may jox damay bëgg saa yu ne su ma waree ñaan ki nga xam ne kii moo bëgg moom mooy bindal boppam signer boppam def cachet su ko defee man ma ñëw ne ñii kat sama mbokk sama waa kër nañ leen jox Melax nag chaque année dañ koy def wax dëgg yàlla am te tamit li nga wax dinaa ci gën a bàyyi xel daal parce que jàpp naa ne communauté rurale Thiamène ba ci commune Daara yàlla def na aussi ñaari at yi nga xam ne nii ñi ngi def seen fête bi foofu ci commune bi wax dëgg damay jokkoo ak ñoom Sidi Diop ñoom Ismaïla Zosu grand yi nga xam ne dañuy ñëw fii ñoom Cissé bu ñëwee aussi ñu waxtaan fii li ñu leen mën a dimbalee ci support yi ñu dimbale leen ko as tuut aussi lu ñu fi fekk ñu dajale jox leen ñu boole. le maire également. non Moussa sama frère la sa Moussa li ñu boole dafa bëri parce que non seulement dañoo bokk parce que boo xamee ku Moussa Ndiaye xam Gagne Siri Ndiaye xam Dame Thiane xam Massamba Thiane xam ne bokk nañ moom xam na li may wax beneen bi ci des mooy Saliou Ndiaye mi nga xam ne mii mooy magam man moo ma teete moo ma yar Saliou du ma ko fàtte mukk parce que gis nga su ma nekkee journaliste tey Saliou moo ma njëkk a wan résumé de texte c'est-à-dire que bu phrase bi taxawee Saliou def naan ma dindil lii nga xool ndax des na nga dindi mën na la daggal lii nga xool ngay dindi foo amoon par exemple 100 signes mën nga dem ba am 35 signes donc kooku xam nga man ngab laa bokk Thiamène njëyeen samay mbokk lañ Daaru Salaam fa laa dëkk Gang samay mbokk fa nekk Ndaama samay mbokk fa nekk Linguère waxtuma ko parce que fa laa jàngee donc lu ma mën daal war naa ko ci def tey tamit wax dëgg yàlla fi ma nekk nii ci télé bi saa yu ma mënee damay jooytu maa ngi jooy maa ngi yuuxu maa ngi yëgle suñu defee lu baax moo xam muy daara waaye ku mu mënti doon man su ma jotee ci image yi wala texte bi dama ciy wax donc di fàttali daal kilifa yi donc. alors justement mais xam naa ne loolu lépp teewul moom wàllu politique moom xam naa dara neexul rek xëy na politique jëm ci wàllu njàng bi daal mais jëm ci wàllu kii parce que ñi jaar Djoloff yëpp comme pencum Djoloff la ñu nekk seen diggante am na lu ñu ci xam ak loo xam ne li xëy na mënoo ko cee wax. ministres yi fi jaar yëpp kilifa yi fi jaar yëpp mais naka nga mën a def ba def distinguo diggante taskat xaar bi nga doon te doo duggante ak ñoom way politique Djoloff yi ba sax xëy na ñu woo la dugal la fenn pour nga politique leen. waaw li ma xam daal daam mooy man damay politique. da ngay. damay politique
kon politique laay wax bii wala. waaw xam nga ni may politique mooy maa ngi fàttaliku avant may ñëw fii quoi dama doon toog am na ay dëkk yu bëri am naa fay xarit tey xam nga lu tax ma am fay xarit parce que ni ma doon politique mooy léeg-léeg ñu ñëw ne ma dëkk tel forage ba panne na bon affaire bi du bouger mais man damay jékki-jékki rek def ko sama xeexu bopp dóor ci tiire ci rajo bi tel gis nga maa ngi fàttaliku Zakaria Diaw gouverneur saa yu ma mosaan dóor ci yu njàng yu mel noonu rek suba teel damay woo ne ma Thiane merci c'est toi qui m'as informé mu dal di instruire ñi nga xam ne ñu ñoo war a defar affaire bi ñoo defar ko je pense que bu dul benn du ñaar ay teen ay problème mu brigade sapeur pompier ay yenn affaire yu bëri ay lakk yi doon am foofu daay yi donc loolu aussi politique la ci jàppale réew mi mais politique en tant que bëgg falu wala yooyu en tout cas nekkul sama xel musuma traversé à l'esprit pour toll nii parce que waaw bu fil nii gis nga daam man dama yërëm politiciens yi wax dëgg yàlla am parce que dama ci gunge ñu bëri ñoo xam ne ñi ay kilifa la ñu woon di jóge Dakar bu ñëwee fekk ma daara ma ànd ak ñoom ñu ne ci digg Linguère di wër ba ñibbisi léeg-léeg ñu fanaan Linguère wala ñu fanaan daara mais ñoom bu ñu xëyee sax war a delluwaat dañuy leb xaalis loolu xëy na ñu bëri xamuñu ko man toog naa kilifa yu bëri bi ñu tourné ba yeew war a ñibbi Dakar dañuy woo ay commerçant leb xaalis pour jënd carburant mottali li ci des donc bon baax na mais xam nga loolu aussi métti na beneen bi ci des mooy dafa laaj benn endurance boo xam ne bii man pare gu ma pour def loolu ñemee gu ma ko mais yéene naa lu ne nag Djoloff mais yàlla rek xam parce que ci kanam tuuti mën naa dem ba mu yàgg ma jàpp ni xëy na su fekkee ne ñëw naa toog parce que am naa ay idées yu bëri te damay waxtaan aussi ak suñu kuréelu politique yi le maire Mawa Ndiaye dañuy waxtaan tout le temps maa ngi fàttaliku bi mu mujjee waxtaan ak moom dama ne ko man demoon naa ba gis maire Sandiara bi te comme sama xarit la mu ne moom dafa bëggoon s'il le faut ñu invité benn délégation buy jógee Daara dem Sandiara xool ñooñu ni ñuy doxee donc partage d'expérience yi am na solo beneen bi ci des mooy aussi gis nga yenn initiative yi nga xam ni ñoom député gisee day faatu ñi ko doon def man bi ma fa fekkee aussi ñëw naa aussi fekkee ko vraiment rafetlu ko jàpp ci teewe ko ñëw encore tas xibaar boobu siiwal ko bon Aly Ngouille c'est un grand frère c'est un ami amuñu benn kii donc moi je l'appelle pas parce que c'est le ministre mais suñuy waxtaan dañuy waxtaan parce que ay mag ak rek lañ quoi donc moom loolu la jàpp man loolu laa jàpp donc vraiment man ñoom ñëpp lay bokk nag di gërëm mais jàpp naa ne nag daara moom fi ñu toll nii moom liggéey bi des na gi genn la war nañoo gën a mën a wax dëgg yàlla am nag mu dox bu baax a baax te tamit jafe-jafe yi nga xam ni peut-être ñu ngi ko fay dégg mu jëm ci wàllu ay suuf ay wàllu terrain bon man am na lu ma ci dund quoi du ma ko wax fii mais yaakaar naa ne loolu war nañu commencer gaaw di ko saafara parce que am na foofu bu fa yeggee baaxul ci dëkk bi baaxul ci kilifa yi mën na indi daal ay réeróo yoo xam ni nañ ci góorgóorlu quoi ñoom ñu fa nekk. vraiment am nañu mbégte xam naa 30 secondes parce que xam naa ko bëggoon football nga ku ko mënoon nga tamit mais il faut que ñu wax ci bokk jom quand même membre fondateur nga ci équipe boobu xam naa souvenir yu baax nga ci am ba léegi yaa ngi connecté ak ñoom. ah oui non bokk jom moom bon ñun mooy suñu ASC parce que dafa yàgg quoi xam nga bokk jom li ko indi bokk na ci ñun ñi nga xam ne ñi bi ñu doog di jógee melax tuxu si daara dañu bëggoon di football mais suñu daan dem raay lañu daan football wala neexle mais da ngay dem foo xam ne fii boo demee di football yi regroupement sax xëy na doo sax ñemee dugg ci biir kër yi parce que miinoo nit ñi ak yooyu daal ci la ñu arrière waññee ko ne mais ñun nañ ji ma créé fii ci la bokk jom juddoo bon dem nañ ba daaw on a fêté les 30 ans maa ngi gërëm ñi nga xam ne ñi ñooy autorité daara yépp bàyyiwuñu kenn surtout les anciens sportifs de daara parce que dañ leen a woo daaw ñu wuy si ñu woo kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci mairie bi ñu wuy si ñu def fa 30 ans yoo xam ni c'était des 30 ans de développement mais boobu benn signal lañ bëggoon joxe mooy que ni mënuñu continuer di def ay nawetaan yoo xam ni chaque année ñu jël ay millions di ci recruter ay joueurs di ci indi ay mercenaires rek bu ñu paree football ree xeex xuloo tasaaroo dem on a voulu montrer qu'on peut poser des actes de développement et daaw boo gisee bokk jom dañoo def suñu reboisement tey koñ bi amul fenn fu amul ay garab bon Khalil Salah mi ngi ci woon ak ñoom Ale ñoom Seck ñoom Daouda ñépp a ñëw jàpp ci ñoom Modou Ndiaye gouverneur donc vraiment di gërëm Pape Ndiaye mi nga xam ne mooy président ASC bi ñoom buna mais bi ñu jëmbat ay garab indi moulin à moule teg foofu joxe ay bourse xale yi def benn forum boo xam ne bi xale yi nga xam ne ñoo dëkk ci koñ bi ñoo ko def ñëpp génn ñu wax maire bi ne ko ñun dañoo bëgg barab boo xam ne bii dañoo bëgg konni li ñuy def ba vraiment le maire jàppale ñu may ñu benn terrain fi mu ne ñu ngi toll ci viabiliser ko yëkkati ko mu jóg c'était un signal bu ñuy jox waa daara ne leen yëf yi yemul rek ci football ak xulo ak xeex ci terrain mais dafa war a am développement. ñu koy gërëm di lay gërëm di la bàyyi nga tàggu xam naa ne amoon nañu bëgg te vraiment ñu ngi la fekk ci yitte yi mais comme Pencum Djoloff la nga nangul ñu ko vraiment
vraiment loolu am nañ ci mbégte jolof yi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci biir réew mi ak bitim réew dinañ ci am mbégte. mais daam kontaan naa bon li ma gën a kontaane mooy defoon naa ne lii mënuma ko parce que musul nekk ci sama xel sax ni war naa toog di wax quoi mais comme yow rek yaa ñëw defloo ma ko bon xam nga li ñuy wax l'arroseur arrosé man li ma mënoon mooy dem ci télé yi di nettali mais que tey ñu ñëw di ma laaj may wax di sonn au départ mais gis nga ci biir waxtaan wi ubbeeku naa mais ci laay jéggalu nag ñi nga xam ne aussi ñooy waa Djoloff parce que samay parents ñoo nekk Linguère Daara ak dëkk yi ko wër yëpp maanaam Djoloff kenn desul maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen xamal ne seen ñaan yi mu ngi ñuy fekk si fi ñu nekk yéen a tax ñu ñeme tey tamit ñu ngi sàkk fu ngeen toll ngeen di ñaan li nga xam ne nag moom lañ fi jot a wax lu ci dëng ñu ngi jéggalu lu ci jub ngeen xam ne aussi mbiru yàlla la ak tàggat bi ngeen ñu tàggat ak kiir bi ngeen ñu kiir sant nañ leen gërëm nañ leen di remercier surtout rajo yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ak journalistes yi fa nekk parce que ñun jàpp nañ ne lañ fa waroon def ñoom ñu ngi koy continuer di ko def te yàlla na leen yàlla may kattan ñuy continuer di ko def nit ñi di leen déglu parce que seen mission mooy yee waa foofu am na tey loo xam ne lii bu gàllankooree ci Djolof rek man damay jàpp ne taskatu xibaar yi fa nekk am nañ ci responsabilité mais alhamdulilah yéen a ngi joué seen rôle macha allah jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokk yi ñu koy gërëm di ko sant bu baax moom itam sagu Djolof la ndax fi mu nekk ak fi mu toll vraiment ci Djolof gépp la fi nekkal ndax ku ko gis ne Djolof moo nekk ci xolam mbokk yi ñu leen di gërëm mu nekkoon Massamba Thiane journaliste nekk chef de division radio télévision scolaire waaye tamit nekk conseiller technique bu ministre de l'éducation nationale waaye moom ci boppam tamit nag chroniqueur la ci émission Kénkiliba lu bëri mën nañ ko daal di gën a dolliwaat ci waxtaan wi waaye bu yoon ji xul wax su lu jeex ñu ngi leen di gërëm mbokki di leen sant bu baax mu nekkoon seen émission Pencum Djolof Dame Ndiaye mu nekkoon ci kaddu gi gërëm waa Ferlo FM gërëm tamit nag waa Djolof Actu yi ak mboolem rajo yi nga xam ne yi ñi ngi jàllale li nga xam ne mooy suñu waxtaan wi lay jàmm ak jàmm